سهر وفي سفر هماني هلا ماه ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماه ما الأبس والسفر صلاة السفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به رجال من النفر. السلام عليكم. السلام عليكم. المولى وان خير خلقي هل سلام من لبث بسفر siarna len bu rewer rewer mbok yi siarna len bu rewer rewer kon sen di jaxassay mo nek ci micro bi nek isi jow bu mag bi isen ben tele rabbinallah sana di len ziar bu rewer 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 ci safar bi soxna njouva restaurant siarna ko bu rewer rewer aéroport soxna njouva soxna Kumba siyaar naa ko bu rewer rewer siyaaral ma ay taxi man yu mag ya Bakke Sey siyaar naa la bu rewer rewer Kabar Jam Brésil siyaar naa ko bu rewer rewer soxna Njouva siyaar naa ko bu rewer rewer Kumba siyaar naa la bu rewer kon dal siyaar naa leen bu wér wér di jaxa saayit moo nekk ci micro bi di leen ziar bu wér rawatina waa aéroport taxi man yu mag ya siyaar naa leen bu wér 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 en direct usine benn télé rabbinallah sana isi jo bu mag bi nekk usine benn télé rabbinallah sana fu waay mi wandi toll maa ngi lay ziar bu wér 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 xam ne seen di jaxa saayit moo nekk ci micro bi Kumba siyaar naa la bu wér wér yaa fili siyaar naa la taxi man yu mag ya siyaar naa leen nek aéroport Léopold Dane Senghor siyaar naa leen safar ban def tey moo am solo am na solo bu baax a baax a baax tey mel ni liggéeyal Serigne Touba rek moo am solo ndax fa ni commencé ba agsi fii maanaam liggéeyal Serigne Touba rek moo am solo ndax liggéeyal Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek kooku liggéeyal Serigne Touba la ci safar bi nii en direct usine benn télé rabbinallah sana fu waay ma di nekk ziar naa la waa Brésil waa Espagne waaye daal di ziar naa leen bu wér a wér a wér ñu ci nekk isi jo bu mag bi Ndeye Diallo ziar naa ko transitaire bu mag ba ziar naa ko bu wér a wér a wér a wér kooku Ndeye Diallo la ziar naa ko bu wér a wér Mame Diarra Siware ziar naa ko mu ni ma am na solo macha allah Ndeye Diallo kooku Ndeye Diallo la Amina aéroport siyaar naa ko bu wér a wér a wér siyaar naa leen fu waay man di nekk bu wér a wér a wér a wér rawatina transitaire yu mag ya siyaar naa leen bu wér a wér a wér Khadim Thiam siyaar naa ko bu wér a wér mun ma waaw waaw siyaar naa ko bu wér a wér sun Khadim kon daal ñu ngi ci waaj taayul màggal gi fu waay ma ni nekk ñu ngi lay ziar ñii dem Touba nii ñaa ngi leen di ziar ñu nekk ci oto yi ñu nekk ci bis yi ñu ngi leen di ziar bu wér a wér a wér kon dem ci jàmm ñëw ci jàmm di jeex a saayit moo leen di ziar bu wér a wér a wér mu mel ni tey dama leen di ziar rek mu mel ni liggéeyal Serigne Touba rek moo am solo mel ni suba TMS moo am safar bu mag suba incha allah ci TMS ñoom jooje ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax kon suba la incha allah loolu aéroport la transitaire yu mag ya ñooy safar suba incha allah kon daal fu waay ma ni nekk siyaar naa la bu wér a wér a wér a wér
tonor jeen siar na ko wax bu wer baye modou job siar ko bu wer mene lam def tay am la solo bu baakha baax mok aladi sawon aja mari mbaw siar na ko ya fili siar na len bu wer lolu safaru taybe lawon amna solo bu baakha baax kon ma ngi ñewat ci lenen indi señ salatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hanani halanahin kon dal fuway man di nek siar na len bi wer Moussa Gueye lan andal yonu geej gi tarikh ba moy junne ki ñet seme afu ka tan yat tim bi le wor ñaan ma def lo tay ma dal yu yete ndax ñi ñalo seen xol yi dal sa di ko re kala job aeroport siar na ko bu wer koko terminal la nek laaj lan mbirum kle amal lu kan amul gumba yi jaccar la ñi te ngene da man ko xamul la yu ko xam xawma la yam ko ta ba do yalla ne to ko yam la lu ko dal bu mu ko ful la yam ne je mo to pri la to pi ni gelam ke je mo do se da na ka mi nu gelam se je ma roy la lu ja lu la yi te je ma ray lu ku lu ja ni ray al khayfi mutaruhu al mutaru la bi lati nufusakum tahtaru siar na len bu wer fu way mané nek wa Touba khayra daru minnam mi siar na len bu wer mama jara ni nek ci yoni di magali ni mang len di siar bu wer dir bari wal bari wana la dar fu way mané nek dal siar na len bu wer ak bakana dunya ko len fetal dana ya non yo ban ya mama jara ñom jaru nafsi baba seri jam ko na fi ati khata do fil bahri law shaytan kam kamu khair al wara awtar no baba ya jaba ke changer ba duro la civil karo payar ba wa man ya ji fi sabili lai man na ki mo fa ko do la lai jeng mo wax la la war al magal ga wa magal ga ngi waran magal ga ñu deglu señ Moussa Gueye ma jey ci seen moy atma mo di delu bu señ Basir megma neena la yalla defalon kalima de dali defal ko Ibrahima be yalla mo ma faral ta tabaski ak tam xalet may no ko gay mbacke kon dal siar na len bu wer di len ziar bu wer ma ngi len di ziar ñep ñi nek ci ñi top ni di deglu ñi ngi len di ziar bu wer kon ñi nek ci ligne bi ñi ngi len di ziar ñi nek ci yoonu Touba di magali ñi ngi len di ziar bu wer señ Khaban siar na la bu wer ndey jallo duma ko mësa faté siar na ko bu wer Njouva siar na ko bu wer aéroport Pap Fall siar na ko bu wer Pap Cesse siar na ko bu wer Seigne Khadim siar ko bu wer Abdou Khadir Gueye siar na ko bu wer taxi man ba ñi dafa so kam ñu ndar na fara ñi ñi fi xali ñi li andak naari yi doon ko ñanda Seigne Moustapha Gueye ki ko fe sakone moy Aladji Sow siar nan ko ci bu wer Aladji Sow munima bu fi ki jalle nak ma ci jallalen bismillahir rahmanir rahim muntaka ge la nandal ni di len siar ñep Aladji Sow siar nan ko ci bu wer xamna fi la len di tago nak hamdan li rabbi khairi murabbi qadra ma qalbi bil iqtida dama len non ziar rek la shukuri ko dal fuay mbane nek siar na ko bu wer wa nasiri men fuay mbane nek ñi ngi ci berne yi mana wataayul magal gi zavar bi ndax amna solo bu baakha baax khitabi mahtidai lak ridai mo ne ligel señ Touba rek mo wor
waties ka ben dekk ñaari gar siar na len bo rewer wa Touba daru marnan sama diwan siar na len bo rewer wa guyu sew siar na len bo rewer wa alom ga siar na len wa mbake siar na len bo rewer wa tiawen duma len massa faté kasr khuyuri bila kidai ya man ajaba man istajab salatu kon nak fi la le di tago ba Allah inshallah hanani halana himmal absar as-safar salatu allazi fi kulli sirin wa fi safar hanani halana himmal absar as-safar foy man ni nek siar na la bo rewer wa Touba daru marnan khayra siar na len bo rewer wa daru khodo siar len bo rewer mbay islam communicateur islam sik borom Touba je kanam serigne mbay islam te kanam siar na la bo rewer foy man ni nek siar na la bu menet sen di jaxay li len indi lan kon dal siar na len bo rewer en ñaal gal mu ci guy daw ci gejo xewal yalla ko yalla tassara sunu gal mo melni sax bu ngeen xolé dafa xawa guddi ni motax fi la ko bëgga yamale bu ngeen diglo sa wax ji bari wu nono mbax ndax dafa xawa guddi waye daal ñi ngi leen di ziar bu wéré di leen ñaanal daal mu ci guy daw ci gënju xewal di leen ñaanal xewal bu mag di leen ñaanal daal aaji ñu faju yalla def dara ci pos yi waye ada jallo siar na ko transfer bu mag ba fatim siar na ko bu wer mam jaara suware yusuf siar na ko bu wer wer cheikh mbake gayne fatma siar na la ko ko mi ngi nek brésil kon dal siar na ni fi jaar ñep fasatu khairil khalq wa daru marnan khairat daru minnam guy sew deno mam cheikh xaw ba siar na len wer rabbitu aban lam yakun qat misluhu bi fadli allazi kawni habiban lustahar salatu allazi daru khudus daru minnam siar na len wer garasu daru mosti siar na len wer Wutuhati rabbil arsi an qad ma'idi Daru tamsir siyar na len buwer Man alaw mudar Rabai Umul qura siyar na len buwer Wa pinchum palin siyar na len buwer Wa gara sutagar ase gara siyar na len buwer Wa fi kulli sahrin zaydur bihi Wa ala zar ram siyar na len buwer kon dal siar na len bu wer jere gen jeuf